j'espère que am nga permis. vidéo bi sama bi mooy dagg sama xol wallahi Achim. yow mérité woo sa permis kon. sama bi mooy dagg sama xol vidéo bi. faaw ma teg voix off ci kawam maanaam gendarmerie leen ko en voix comme ça ngeen mën a comprendre nu mu demee yéen a ngi gis oto bi nu mu génnee mi ngi woon ci voie rapide bi jékki-jékki génn ci voie de droite bi te utiliser wu signal man bu ma ko gisee automatiquement dama commencé bàyyi xel quoi. pas de signal avance di njëkkante di def commencé lu à neex faire la même chose di dugg ci voie de dépassement bi. yëpp ay nit utiliser wu signal ci kaw tali def lu neex pour mu bàyyi ma xel parce que man maa ngi ci côté bi mën naa nekk ci angle de moram à tout moment mu génn vu que nii du utiliser signal donc ça veut dire du xool. bu ngeen ko gisee mu ngi taf oto bi nekk ci kanamam di ko mettre la pression et donc du coup bah vous allez voir yéen ñëpp ni muy demee borom oto bu ñuul bi nekk ci kanam 4x4 bu noir bi dafay mujjee mer moom tam bu meree xool leen lu muy def dafay ñëw pour dagg ma man tamit pour def ko la même chose gis nga moom mu ngi signalé droite ba pare di dugg donc daf ma dagg man clairement tout simplement parce que bëgg na fayu li ko waaj a def léegi nii xam nga déjà problème commencé na ci tali bi ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi jéem a woon sa morom ni la maal daax dawal wala maa la gën a yàqamti xaw ma nuñ ko mën a woowee ñoom ñaar nii la ñuy continuer borom oto bu ñuul bi finalement day décider day génn à droite pour dem tolloo ak moom pour mën a xuloo ak moom nii lañ koy continuer pendant des kilomètres man maa ngi fi mu ginnaaw di filmer yëpp parce que man gis naa action bi te xam naa nu mu demee finalement man damay décider ni xaaral ma jéem a accélérer ba tolloo ak waa ji ma ni ko mu calme balaa que dara di ci xew quoi borom war gaynde bi moom tamit ba léegi day génn di utiliser signalam moom daal mu ngi mel ni signal yi baaxul quoi ba ma ñëw ba tollu ci moom ma gis ni vitre teintée déjà il faut gouvernement bi interdire vitre teintée et que ñu wax ci parce que ñi nga xam dañuy dawal ak vitre teintée lu leen neex la ñuy def ci kaw tali bi je me suis mis sur la bande d'arrêt d'urgence tout simplement pour mën attirer attention et là cerise sur le gâteau borom oto bu ñuul bi ñëw tolloo moom ji ma expliqué ko seen digal li ngeen def ci tali bi yëpp filmé naa ko. waaye ma ko doublé mu ne damay doon. non grand du noonu am nga permis n'est-ce pas xam nga code de la route. yow déjà doo signalé bi ma la commencé def nga commencé di signalé. yow defoo dara de gis nga ñi ci biir oto bi. ñi ci biir oto bi gis ngeen ngeen seen bakkan bu ngeen ko fonkee bu nit dawal bu jaarul yoon day nga koy wax. fii nag moo dagg sama xol. salaamaaleykum. du ñëw gis nga dañ koy bàyyi. kii na ñëwaat sàmm na ma pare joxe oto bi borom oto bi moom ak benn Ford Escape. benn Ford Escape bu noir j'ai vu en vidéo conduite bu dangereuse dañu amoon dañ doon en fait dañ doon xëccoo ñoom ñaar ci tali bi pour faire simple. déjà il a une position de défense mooy gendarme laal na lim laal par sañatu merci beaucoup. bon